dal leen ak jàmm élection locale yi rek nga nar a xàmmee ku nekk na nga mel ak fa nga toll ci président de la république ubbil yéene kaay bi Les Échos ca Ziguinchor la xëy ak maire bu réew yi nga xamante ni Abdoulaye Baldé maire na ko gannaaw ba ñu ko zappé teg fa Benoît Sambou moom Baldé nag la mu jàpp rek mooy son excellence da ko wor te mbooleem sacrifice nag def na ko pour moom ma tey mu faye ko lii nee na nag fu ñu dajee du moom mooy sëgg waaye nag président moomee nag la gàcce nar a faat te fi mu ne nii nag la muy def rek mooy taxawal ab coalition duma leen comme nam leen defoon rek ci atum 2014 Sud Quotidien ca Ziguinchor la xëy ak dogalu président de la république Macky Sall duo Benoît Sambou ak Seydou Sané la tànn Abdoulaye Baldé gedd dem yoonam laas yéene kaay naka ak nataalu Abdoulaye Baldé moo ngay yuuxu trahison Macky Sall da koo trahir l'observateur ak xibaar boobee naka ne ndax Abdoulaye Baldé àndu ko ba Sonko loolee naka boo moytul mun na métti lool ci waa Benno Bokk Yaakaar Témoin Quotidien xëy di témoigner ay kàddu Abdoulaye Baldé ne Macky Sall workat la te sax naka waa Benno Bokk Yaakaar doonatul ñoom ak moom Abdoulaye Baldé ci Vox Populi ne Macky Sall naka du sàmm ay kàddoom bàyyi na Benno Bokk Yaakaar te bañu sax liggéey ak Ousmane Sonko problème yaa ngay démarré naka critique yéene kay ne Macky Sall naka jaxase na carte gi yëpp ca Ziguinchor ñooñ duudu kay naka ñoom mer ba fut la ñu def ca Dakar Abdoulaye Diouf Sarr la ñu tànn Dias Mamadou Dione Parcelles Assainies Moussa Sy loolee tax naka muy fàkk lu bare bare ca Rufisque moom Alioune Sarr gëm sa bopp lay jàppal tànk Direct News ne Macky Sall naka tànn Benoît Sambou loolee mooy Ousmane Sonko gagné na élection yi ba pare ca Ziguinchor maire bu Kër Massar naka pare na ba noppi Aminata Assome Diatta dóor na ko mbol de mu wàcc ay àndandooram naka fàkk nañu rek utali soxna si première adjointe ba naka dem na Doudou Ka ak Olimata Ndoye mi première mobilisatrice ca Kër Massar lu ne daal yëkk nañ ko Moustapha Mbeng Aminata Assome Diatta ba ñu jiital rek ci coalition Benno Bokk Yaakaar loolee tax naka ñuy artu son excellence xibaar baa ngi ci grand place yéene kaay Walf Quotidien xultu gi ci tabaate gi naka fu ne laay jógee ko ca Tiwaawoon naka Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Wi boole nañu seen doole ngir ñu am la gën ci dëkk bu sell boobee di Tiwaawoon cey politique coalition Yewwi Askan Wi naka yeewi na seen ñoon ñaka ca diwaanu Ndakaaru Barthélémy Dias la ñu tànn rek ngir mu jiite seen ba coalition boobee ubbil yéene kaay bi di Source A moo ngi nettali naka itam ca Saint-Louis ne Mary Teuw Niane naka dina dem ci élection yi waaye du ca ànd ak waa coalition Benno Bokk Yaakaar ñu yaakaar ne nag dañuy for rek waaye nag maître Moussa Diop mujjee na koo dëggal ci biir yéenekaay bi di alerte nee na wàllum trafic passeport diplomatique ya ñuy toppee député yi naka kenn rek moo leen protégé te mooy nguuru Sénégal ak waa des médias fu ñu jëm rek ak seenub giite ngaas bile yoon naka xeex bi xeexu ñëpp la waa diaspora bi sax soobu nañu si ak itam les patrons de presse la ñu bëgg rek mooy ab médiation ngir jàmm dellu ci groupe des médias waaye itam nguur gi teggi tànkam tribune bu des médias moo ko xëy bind naka ñu yeggee leen ko tàggat yaram B52 bombardier Sambour naka ba ñu kaawo ca bitim réew ba ñëpp di ko jàmbat rëg-rëg naka dinaa tàngoom ne sport de combat la lu ne mën na cee am li am kay su ma leen ko waxee ndax di ngeen ko gëm mën naa am ca Mbuur la xewee naka ab benn agent bu firi moo fa jotee ak benn gendarme ñu daal dee xeex naka mu màtt ko ba bëñ ba des ci biir yaram ba ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg